concerné leneen la ñu bëgg suñu kanam. loolu la kon di yow yaay ñëw fii naa ñëw fii lu la neex moo fi am doo fi dogal. lu ma neex moo fi am dëkk bi sama dëkk la kenn xamul nan laa def. ah xanaa yëgul lu xew si dëkk bi. non yëgul lu xew lan moo xew ko. buur bi de moo ñëw ne moom mooy dogal si dëkk bi quoi. déet waay buur bi moom kanaa dafa dof moom. ah sa jarbaat bi dem na de. déet waay sama jarbaat bi mu wax. waaw wala dem na si buur bi. waaw ana buur bi moom fa la dëkk. ah buur foog naa mu ngi dëkk ñoom Paa Jaxate. ah comme ni ma Paa Jaxate. waaw waaw after man naa fa dem rek ni loolu. ba sama jarbaat bi defagul ko dara. non mu fa nekk daal ñoom ñaar di wax rek. ah ñoom ñaar di wax rek. fekk naa ne ma arrêté gars yi defuñ dara. dinaa daal nga wax sa jarbaat parce que wax naa ba sonn man mënuma si dara. xaaral ma wax ak waaw waaye man naa fa dem. waaw ba foofu amul ay garde corps rek. waaw ñu fa yëg ay ñaari gàtt ko xam nga benn laa fi. after xaaral ma dem xool. amul benn loi ay nit taxaw fee ne ñoom ay buur lañu di def lu leen neex suñu dëkk bi te lenn li ñun mosuñ ko gëm ñun ay booy leneen li ñu gëm loo xam ne dañuy avancé loo mais ay buur ñun loolu arrangé wuñu suñu dëkk ñun arrangé ñu suñu dëkk rek la ñu nekk di def lii baaxul góor day dem liggéey naan taxaw fi di falu ay buur ku fa bu sa bàyyi dee nga ñëw doona ko na yaay buur loolu laa bëgg mu dakk suñu réew. man da jaaxle naa de am na xooli sama jarbaat bi li mu wax si yaa dama si buur ba. tonton man de maa ngi nii affaire jeex la rek. jeex la rek si réew mi. ndax lu xew foofu ba nga jaaxle. man damaa jógee dëkk ba. waaw di ñëw voyage dem suñu sama kër maam. waaw léegi ba ma àggee. waaw si laa dajeeg benn buur ak benn garde corps man xam lan la ñu doon si këtu àdduna. déet waaye buur ak garde corps. waaw nee na loolu yàggul mu ne ma man buur laa. nee na ma si maamam la ko doon si maamam suñu papa yi noonu leen la def man nag loolu ne arrangé ma si réew mi. waaw jarbaat wax nga dëgg de. man leneen laay gis. waaw leneen loo xamante ni lu jëm kanam man soxla ma ko si àdduna. lu jëm kanam rek buur mënu fi jëm kanam. déedéet buur moom mënu fi jëm kanam. mënu fi jëm kanam loolu moom c'est impossible. loolu laa doon wax si loolu ma dajeeg moom mu may wax ay yeneen mooy yoo xamante ni man daal mënu ma si comprendre dara ay wax yoo xamante ni. dara jëriñu ma si. soo wootee nag comme yow xale nga. waaw after man léegi dinaa dem si buur. waaw xam naa man nu ma wax ak moom. waaw ba mu calme. man de ni ma ko gisee noonu. waaw buur boobu boo waxee moom du la liggéey kooku daal man force ma tëggal ko benn kii. non baal ma dem rek comme que man maa la féetoo mag. waaw yow sama jarbaan. waaw baal ma dem lijjanti loolu man su ma demee naa ko lijjanti. waaye comme que sama mag. waaw sama tonton. waaw léegi man dinaa la bàyyi. waaw léegi bàyyi ma dem si buur wax ak moom. man sama nguur gii benn gone du ma ko yàqal muy mag muy xale du ma nangu benn gone di ma ko yàqal booy falu kenn xamu na laa dama falu kon du ma nangu kenn ku ma ko yàqal fii man maay buur di bumi ba xam lu ci waay man. buur maa ngi jégalu nag dëgg la yow a àndal waaye su ma sañoon nga def ndànk dal ànd ak waay dëgg bi dafa dëgg. dimbali ma daluma yow wuti sa morom te yow bu ma la génnee bu yow dama lay génne dama lay rey te soo waxee dama lay génne fii indi sa morom. génne ma sax ba ma génnee damay génn ànd ak gars yi weer la génn si sutura. munu leen si man dara munu leen si man tus daf leen lu la yaakaar yow waaye yaa ngi nax sa bopp. da ngaa yaakaar loolu rek te wax ji na jeex. bu fi jeexul te jeexul teel sa lii te dinaa la weer. demal fu la neex munu leen si man tus fii maa fi mi ba xam lu ci waay man. ma fees si say bët dégg naa ne benn góor xajutu si sa xoot yaa ngi muy yaa ngi jàpp yaa ngi ceeb yaa ngi def yaa ngi topp yaa ngi dem lu ñu dund suñu loof. waaw li mu sant gaay moom la de. naka moom. sant yàlla. nice. sant gaay. sant yàlla alhamdulilah. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant gaay. ana waay dëkk ba. ñu fa. ñëpp a ngi si jàmm. ci jàmm ba. mbaa neex na rek. alhamdulilah. ñu des suñu dëkk bi daa compliqué de. looy teg nii. ñun. fii de benn buur a fi nekk. yor xaalis bu dul jeex. mais jàmm rek la fi amul. lu nekk la fi xet doomu aadama yi. looy wax xaalis nag yor na ko yéen booy taw ni moom. mais nag lu mu lay xamal. ñëw nga nag sa baay fi. waaw xam naa ne nag lii na ay année gisul leen mais mu ngi fi. léegi nag. moom di nga ko def di nga def dinaa la defal tuumal la ko. waaw mais nag nga def ko jikko lii rek xam naa ne moom di nga ko gis moom. mais buur bee ngi fii. xaalis kese la am na nooy demee rek sa papa ñaata.
ah waaw man de maa ngi ci di xeex mais fu mu toora bu nekk dañ naa ko féer man daal conseil bu ma la si jox ni ma la waxee waaw ah dafay ko loolu rek waaw yow sama grand frère nga waaw dafay ko loolu rek mais ni nga wax après dinañ gisee daal dinaa xool solution waaw dafay ko loolu rek pour ma mën a gisee mais soxla naa say bagage yu baax de waaw mbaa indaale nga ma dara rek waaw dara waaw ñoo far waaw yow ñoo dinañ gisee man de maa lan la ma tegal nii gaañ man ba bàyyi ma ah man dëkk bi temps man li fi am man jaaxal na ma ah man problème yu bëri ñoo nekk sama bopp parce que man depuis des années maa ngi taawon nekk ci àll bi xaw ma sama papa xaw ma sama yaay mu métti ma lool mu métti ma trop ma ñëw suñu dëkk fekk fa kaa bu yem nii te yoruma dara instant bi nii mais man nan laa war a def man ba yor xaalis te kii ni moo wax nii dégg naa ni buur bi am na xaalis mais est-ce que du ma dem ci buur bi jéem a lijjanti sama bopp man ut lu ma am ci moom non garaawul sax loolu laay def foog lu ma am lijjanti lu ma am ci moom. waaye dëkk bii daan sama nguur ay waay mu jaxasoo naa jaale naa waaw sama doom na nga def waa kan ak yow foo jógee waa père man damaa jóge woon ci réew taax nekk naa fa plus de 5 ans ndeysaan mais aw ma dara te damaa bëgg teral sama papa teral sama yaay mais loolu daal man pour l'instant moo doon sama problème ah foofu de daa métti doom foofu de bopp sa bopp la waaye nag man de mën naa la jàppale waaye nag man xam naa umpale woon samay mbir man maay buuru dëkk bi waaw gars yi nag waaye dëkk bi dañuy dig pour daane sama nguur gi ku mu fi amuloon booy bu mu daan garde daw na bàyyi ma fi te samay tànk la nekk essence bi soo bëggee nag ma jox la li ma nekk sa ginnaaw lépp loo bëgg naa la ko defal mais na nga nekk sama ginnaaw jàppale ma jox lii nekk sa ginnaaw loo bëgg naa la ko defal. sant gaay moom la de. naka moom sant yàlla. nice sant gaay. sant yàlla la alhamdulilah. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant gaay. ana waay dëkk ba. ñu fa ñëpp a ngi si jàmm. ci jàmm baax mbaa neex na rek. alhamdulilah. ah ñu des suñu dëkk bi daa compliqué de. looy teg nii. ñun. ah. fii de benn buur a fi nekk. ah. yor xaalis bu dul jeex. mais jàmm rek la fi amul. lu nekk la fi xet doomu aadama yi. looy wax xaalis nag yor na ko yéen booy taaw ni moom. mais nag du ma lay xamal. ñëw nga nag sa bàyyi fi. waaw xam naa ne nag lii na ay année gisul leen mais mu ngi fi. léegi nag. moom di nga ko def di nga def naa la defal tout wan la ko. waaw mais nag nga def ko jikko nii rek xam naa ne moom di nga ko gis moom. mais buur bee ngi fii. xaalis kese la am na nooy demee rek. ah waaw man de maa ngi ci di xeex mais fu mu toora bu nekk dañ naa ko féer. jàppal. buur amul problème. teel. loo bëgg. incha allah naa ci xëy suba ba ngoon. ma jox la léegi wan na la du ma ñoom man damaa pare démb tey door a ñëw benn xale du ma yàqal fii maa fi falu na sa xel dal yow féete ma ginnaaw rek loo bëgg naa la ko defal am boo bëggee sax mën naa dolli waat jàppal si lii. daal moom ay bagages am yéema ni salaamaaleykum rek gars mu nuuxal ma lii mais kii li ma grand bi doon wax dëgg la ah non man daal kii man jaaxal na ma. suñu dëkk bi de moom dëkk bi de jaajëf. waaw boy waaw ça va. na ngeen def. jàmm baax yéen si jàmm. si jàmm baax sant yàlla naka waaye dëkk ba. si jàmm baax yéen a ngi si am loolu ba léegi. non loolu Saade mu ngi fa. ah waaye man moom. loo bëgg a wax foofu man moom kenn. loo bëgg a wax foofu. man moom daal dañoo am yàqante leen. ah te su ma sañoon. waaw. naa ngi jàppale ñu ànd xeex bu. ah man de moom si loolu laay dox moom. ku ma si jàppale tamit ma jël. parce que am na loo xamante ni si biir réew arrangé wul xale yu ndaw yi ñëw. bu daloon suñuy maam yi dal suñuy bàyyi ba heure bii ñu nekk kon loolu. war nga xoolaat. man xam nga ñun ay xale leen. waaw te buur moom. waaw xamal naa ko loo xam ne nii bis ma ko waxee. ah ndax paa ay bagages am génn dëkk bi waxuma dëkk bi sax dina génn réew mi. loolu de bu soobee yàlla boo ko dafee man ay amoon daay man la ñuy dund ba dee. parce que man ci loolu laa man de
cool. Sinon nag cool. sinon nice. lépp jàmm. waaw gis naa sa frère bi Moussa. waaw. gis naa mu ngi ci buur bi. oui. waaye fu mu nekk pour man arrangé ma. su ma sañoon nga dem wax ak moom nga jëm kaa génne foofu jëm kaa taf sa wet quoi. ndax buur bu nekk si dëkk bi buur boo xam ne dafa saay-saay teg si dafa gëm xaalis. buur bi moom nga ngay jox xaalis rek. waaw mu lay taf si wetam moom loolu lay bëgg. te moom gars yi koy xeex pour wàcce ko dëkk bi ndax lu may nekkee si dëkk bi du yoon. su ma sañoon nag nga dem wax ak sa frère bi Moussa after nga génne ko foofu nga ñëw taf ko sa wet ngeen kaa jàppale quoi. dégg naa sa wax bu baax waa dëkk bi moom kañ la am buur ba Moussa dem ci buur bi bëgg koo jox bopp. Moussa de dëkk bi moom buur yàgg na nag. buur bi man noonu la gis ma ko woon xam nga man gaa ngi koy xeex waaye. xam nga man année yii yëpp maa ngi taawun quoi. waaw fan yii rek laa ñëw pour tabaski. xaw moo ne dëkk bi am na buur ah. buur bi yàgg na fi sax de. buur boobu nag moom li mu bëgg ci dëkk bi du mën a nekk. waaw su ma sañoon daal. c'est parce que dina fi jógee quoi. du yàgg waaw ndax gannaaw amoo leen moyens yii. yoo leen xeexee buur bi. fekkee moom doole yaram lay jaay. man dinaa ko jaay doole boos. incha allah dinaa leen jàppale. sa jarbaat boobu dinañ génne buur bi dëkk. sama jarbaat bi moom ku ko jàppale mu jël. non dinaa ci jàpp moom nu mu génnee buur bi rek. dinaa ci jàpp moom la bëgg après moom dinaa jéem a gisee moom sax. après fekkee am nga numéro. waaw xaaral ma jox la daay la moom quoi. incha allah. après daay la moo nekkoon. oui dinaa ko woo. après dinaa ko incha allah dinaa ci jàpp. bu dee buur bi moom moo ñu moom dina si xam. daal mënuñ ko am. man de moo jaaxal nga yaakaar fi réewul boor. loolu la yaakaar de daa fi mais am na buur bi daa man jeexal na ma ay mbiram. moom daal daa mel ni baatu buur bi laa dégg foofu de. Copain. waaw. Thiar. kii de booy Kaw la moom. waaw si yàlla nekk lépp jàmm. sant yàlla. maa ngi leen di dégg ngeen di wax si affaire de buur bi. sax fekk maa ngi dajeeg fële benn gars yi. bu baax ñu de suñu dëkk. Mbaj. waaw mu ma koy expliqué. waaw. nee naa sama nijaay la sa nijaay la. sama nijaay la pourtant mu ma joxoon sa contact sax waaye dama la woowagul woon bëggoon naa la woo laaj la expliqué ma. dëgg la sama jarbaat bi ma ko bëgg a récupéré. sa frère bi nekk. waaw si buur bi c'est que. temps yi buur ak yooyu noonu moom Moussa la moom sax fa la nekkoon mais Moussa la waaw mais xam nga affaire bi doxul fa la nekkoon. waaw waaw après damaa xool lii du ñu arrangé lii waa dëkk bi. waaw après man si laa génn yaa xamante ne après Moussa moom si la ñëw. waaw daal laa ko gis sa waay. Moussa moom jàppale leen ma ko ma récupéré. su ma ko récupéré Moussa moom ba pare. buur bi moom dinaa xool ni ma xoolee mu génn dëkk bi. booy bi daal problème bi mooy daa soxla xaalis. booy Moussa man ak moom daje woon nañ fee sànq. mais ñuy waxtaan ba ci kanam delloo naa kanam daal mais ba mu demee si buur bi tëjaat bopp bi sol ko xaalis. waaw léegi naa xam 2 millions la ko jox xam 1 million. moom bu ñëwee ma financé ko mu dem. waaw kon man gën mu topp buur bi. waaw dinaa si jàpp wax ak moom jàppale ma moo jot. waaw dinaa si wax ak moom. waaye bu daa yor xaalis. non buur bi moom doole foofu lay jaay ak. doole waaw. man ak moom du benn. waaw kon baax na. waaw baax na kon baax na. boo bàyyiwul de du ma bàyyi. Oh baby. dama bëgg ngeen jàppale ma parce que ba nga ñëwee keroog wax ma li ma wax man dama ba ku nekk non rek wax noonu du liggéey buur waxal te bul laal buur. waaw loolu mun na nekk ñun ma sàmm ma wax ñun réew mi pour bi man lu mel ni téléphone li jëntuma ko nit la comme man bu dee xaar la yaakaar wala ay arme la yaakaar man li jëntuma ko yow gar ko rama noonu sax ma xamal la leen sa mag moo fa buur bi xaalis fukki yoon ak benn lu mu am si xaalis mënu ko jeexale tous man amuma mag laa wax. am nga mag xaalis kese la kii moo la financé dalaa jëm nga ñëw nga ñëw xoolal ba li ma si gën a métti nga ñëw dugg si kii xam nga lu mu lay yëgal wàcce sa baat li nga nekkee mu ngi ëpp laa la wax man li jëntuuma la yow gis nga kii dañ koy foqani 100% lañ koy génne sa loxo munoo si tous
magam moo la ëpp dinheer ëpp la xaalis ma wax la ko tey sama yoon ñëw ci dañ koy ñëw jël lu ngeen si mënu force leen wax booy ma xamal la ko fii buur maa ngi woo sa mag mu ñëw fii dem leen woo ko mu ñëw buur bi xoolal affaire bi sës na ma instant yi mënu ma wax ak moom woo leen ko mu ñëw Gaan du fi def dara waaw moo ngi ñëw gaan xaar ko waxal mooy te ñëw. bul laal buur bi man xam nga instant bi nan laay demee waxal je m'en fous de ça waaw ah waaw yéen instant bi wax yi ngeen may wax Je m'en waxu ku fous de daanu ça si seret boobu ngeen may noonu. booy bu ma laal waaw waxu ku daanu si seret ngeen may wax ni instant bi Pourquoi man yéen pas? wax ni duggul sama nopp sax pourquoi waa bëgg xamal la yow gaan waxal te bu ma laal kii maa ko yoroon mënut a def loo xam ne nii tën na ma wala upp na ma yow lépp loo def yow leen loo leen lekk ah te yeneen lii ngeen lekk sa lii ñun lijjanti wuñ ko gars yi dinañ la xaw a respecté sax xam nga kii nga mën a jënd waaye du kii waaye du man lii yaa ko miinal man sa xaalis dama la koy delloo nank damaa xam ne yoru leen loo leen am lekk nañ xamal ñu ngi dem ñu ngi ñëw te bu ñu ñëwee loo gis rek xamal la lu ngeen fi fekkoon dana fekkaat lu ko raw nga mënatul nekk dem leen mën ngeen fi fekk boo dee yàlla taw leen xeer yéen a ko ngeen yaakaaree bu ñëwee wala lijjanti ko mun leen si mën tous fii maa xam moom maa ngi moom dëkk bi maa fi buur maa leen xaar ba xam kuñ yaakaar ñu ñëw fii ma lañ fiy fekk dëkk bi sama ñëw tamit da ngay